bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi arsala ilayna rasulan kassamsi fi lqur'an wa anzala ilayna alqur'ana kalxamari ida talaha rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa bi kalamiya wa bil ishara yahdi muridan yatlubu al-inara wa ja'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nabi wa qalbi arshida saddid lisani nawwir janani safid amani wa zid barani alam naj'al lahu aynayni wa lisanan wa shafatayni wa hadaynahu najdayni mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyoo bu lislaam nuyoo bu sell nuyoo bu tedd ci suñuy mbokk téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xamante ni yéen a safoo seen chaîne bi di VVTV. tey nag ñu dikkaat ak yéen ci beneen facette ak beneen manière boo xamante ni safar gi rek moo ko tax a jóg ñuy dox ci mbégte bi ndax borom bi nga xamante ni tabaaraka wa taala moo ñu sàkk jox ñu xaadim rasul moom moo ne képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la fukki fan ak juróom-ñett ci weer safar dellusee na ngeen ma ko santale suñu borom. looloo waral tey ngeen gis suñu plateau bu yàgg bi ñu dalal suñuy borom xam-xam yoo xamante ni ku ci nekk ci ñoom li mu làmboo yaakaar naa bu ngeen taaxeel moom may leen nopp ku ci nekk ci ñoom da nga dégg ni culli fi loo xamante ni nit ñi danañ ci jëriñ. xañ na nag jota borom xam-xam yu mel nii ak fi dëkk yu mel ak ni mel jotaay yu mel ni dina xat lool waaye ku ci nekk ci ñun da nga comp dara ci sa temps joxe ko pour mën a am lool. kon yaakaar naa dañ leen di bàyyi ñoom ku ci nekk ci ñoom nga dal daal di nuyoo présenté wu dañuy jiital ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Khadim moom mu daal di njëkk a présenté wu ñu ngi lay dalal ci plateau bi. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi wa sallallaahu alaa allazii lanaa hudaa sayyidinaa Muhammadin wa aalihi wa sahbihi mbokk yi di seetaan seen biir TV di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkee bu baax a baax di leen ci leen nekk di leen ci bu baax di leen ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangu lépp loo xamante ne def nañ ko muy jaamu yàlla ñu santalee ko sëriñ borom subhaanahu wa taala tey nag ñu ñëw jotaay bi ngir fas yéene waxtaan ci li nga xam ne mooy Seex Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasuul di Seexul Xaadim doon bi mu doon jaamu yàlla waaye doon bi mu doon liggéeykat yi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dafa mel ni moom lañ ko séeni toppatoo tereete ko muy moo boo xam ne yaakaar naa mu am solo la ci képp koo xamante ne teewlu na ko ñu bari dee xam naa ñu téye ko kàddu loolu biir sax. jërëjëf Serigne Ahmadou Khadim Fall ci leeral am solo yooyu kon yaakaar naa yéen a ko déggandoo bu taaxee lu tuuti rek dana ci wax loo xamante ni njëriñ lay doon lépp njëriñ incha allah rabbi ci noonu ñu ngi fàgg bokk beneen borom xam-xam Serigne Fan Ndoye dañ koy bàyyi moom it mu présenté wu gaaral leen moo doon li nga xam ne ci lañ mën a ànd ak moom incha allah. bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu taala ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam tasliiman wal asr inna l-insaana lafii xusr allaziina aamanuu wa amilu s-saalihaati wa tawaasaw bil-haqqi wa tawaasaw bis-sabr waj'al kalaamii raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbii arshidan. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dinaa ñu sant yàlla jël ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ziar sunu jàmbaar ju tedd ji nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul ñu Cheikh Mamadou Moustapha wàcc ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi mooy njabootu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ ñuy amati mbégte ak kontaan di teewee jotaay bi ci waxtu yi nga xam ne waxtu la woo xam ne waxtu fàttalante la waxtu la woo xam ne waxtu nafar la ci dund kooku nga xam ne daf fi jaaroon ngir am mission bu ko tax a jóg mooy defar xeetu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mission bu ko tax a jóg mooy li fi Yonent bi salaatu wa salaam bàyyi woon te mooy lii fexe ba nit ki nan lay def ba mucc ci ak dundu àdduna ak dundu àllaaxira moom dafay ñëwoon ngir xoobaat ko ginnaaw bi mu demee ba rab mu ñëw fi nag di doon nit koo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf ñu ko indil rek ngir mu wan ñu yoon wi nga xam ne fii lañ war a teg suñu tànk ba mën a am ak texe kon sëriñ bi ay mabaadi la ay pas-pas la ay gisin la mu am lu mu fi bàyyi woon nag maanaam gisinam moom gisinu àdduna nan lañ war a jaaboo yàlla mu am lu mu ci gisoon yar ci ay mag bind ci ay téere tegoon ci tànkam nag mel na dañoo dem ba liy aaree doomu aadama li suñu borom bindee doomu aadama lu yàgg ci moom wala mbir bu ca nekkee ba yàgg ci rek dana am ay coppax ndiku yi ci am
wala gannaaw dana am nit ñu ca ñëw ñoo xam ne danañ wuyi si woote bi waaye mbir mi dëkk du leer seen ndax jamono ji rawatina jamono ji nga xam ne ñëpp dañuy xëntoo xam bindu sëriñ bi aju na nag ñu xam lii sëriñ bi woote woon ñu koy tuddee baatu muridiyya lan mooy muridiyya ba ku nekk xam-xam la ci feet ak ci yenn mabaal yi la teg yoon woowu nga xam ne sëriñ bi daf ñu ko rëddal ñu jaar ci ngir dem ci suñu borom subhanahu wa taala yoon woowu buñ ci jaaree lan lañu soxla lan mooy sunu yóbbal lan lañ mënta ñàkk ci yoon woowu kon bind yooyu lañ fas yéene nafar ci kanam ànd ci borom xam-xam yi muy sëñ Abdoulaye ak sëñ Ahmadou Bamba ñu leen di ziar di leen dellu jërëjëf sëriñ Fall kàddu bi am na solo macha allah yaakaar naa leer na ci ñi nga xamante ni ñooy dëkk ci thème bi nga xam ne ci la jël war cee wax te bu ngeen ko taaxeerloo moom it dina ci jukki loo xamante ni ñun ñëpp dinañ ci jàngee muy ñun ñu toog ak yéen ñi nga xam ne dina nekk ci seen saal di teew lii la jotaay ak yi ba tey ñu ngi ànd ak ci jotaay bi suñu mbokk Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Ndaw dañ koy bàyyi moom it mu nuyoo daal di leen di gaaral moo li nga xam ne ci la war a ànd ak ñun incha allah sëñ alhamdulillahi ala nihmatil imaamul islam ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultan wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallam tasliman mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di ziar bu baax a baax di rafetlu jotaay bi tedd bu am solo bi ñu ko ànd ak li nga xam ne daanaka doyoon nañ rek si jëmmal jotaay gi Cheikh Ahmadou Khadim Fall Cheikh Ahmadou Khadim Ndoye ak yow mi nga xam ne yaay jotaay bi xañ na bëgg ñuy dimbale rek ak bëgg ñu gën a yokk suñuy gëstu rek ndeysaan moo tax ngeen boole na si jotaay bu tedd gi waaye Maodo yi dajee dafa am solo lool mooy Serigne Ahmadou Khadim li muy traité jëm si Cheikh Ahmadou Khadim doon bi mu doon Abdoulaye wa Khadim Rasoul Cheikh Mahamadou Fadil bii dëgg-dëgg li nga xam ne mooy al muridiyya ñun nag ci wax ñu jëm fay gaaral askan bi incha allah fas yéene koy nafar ak ñoom mooy sëriñ bi doon bi mu doon xeet dalukaay ak rawukaay ak muccukaay ngeen xeetu ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne day mel ni kon Maodo bi am na kéemtaan bu si feeñ lool ndax bu ñu déparé sëriñ bi radiyallahu anhu doon bi mu doon jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi léegi gannaaw nag annoncé na ne rawukaay la muccukaay la ba ñëpp wëy si ko nag day mel ni kon bi wëy bi amee Cheikh Mahamadou Fadil Ndoye moo ñuy wan yan tànk la sëriñ bi nag wax ne ñi ko wëy si fii leen war a tegee seen tànk kon si tënk rek incha allah mbokk yi ànd ak ñun bu ñu dégloo jotaay bi incha allah dinañ si jëlee bind yoo xam ne leen ko mun a nafar dox si ba dégg incha allah. jërëjëf si kàddu yi am solo macha allah kon yéen a ko déggoo ñetti Maodo yëpp dañoo ràbbaloo maanaam mbattal lay doon ay escalier boo jógee ci bii dal ci bii dal ci bii te lépp kenn ki la muy ku baax muy Abdoulaye borom tur yu bëri borom kiraama yi ak kon nag dañuy fas yéene tàmbali jotaay bi rek mbokk yi njëkk ci Sëñ Abdul Xadim bi nga xamante ni moom moo nekk ci suñu day jox Sëñ Abdul Xadim tey Maodo bi nga xam ne moom la indi des na la bàyyi nga daal di ci développé lu bëree bëri waaye tey jii boo gisee mën nañoo bind benn lettre indi ci Xaadimu Rasuul foo mën di nekk ci Touba foo mën di nekk ci adduna bi Touba lañ koy indi maanaam jëmmi Xaadimu Rasuul kooku noonu lan moo tax moom kese mu jag ko indi. ok sëriñ bi laaj bi am na solo lool li tax foo bindee Xaadimu Rasuul mu indi ko ci sëriñ bi dafa juddoo borom subhanahu wa taala ngir boo déggee Abdullahi rek mooy idaafa tasbir boo xamante ne dañ koo jël askanale ko ci suñu borom subhanahu wa taala léegi nag bu fekkente ni jaam bi day bëgg a xam dafa mel ni kon al abdu moo am ak al ibaadatu ak al ubudiyatu ak al ubuda yooyu yëpp nag di ay xeet yoo xamante ni suñu borom da koo tënkal jaam bi ngir mu war koo mën a meloo léegi nag bu ñu xoolee al abdu muy jëmmi jaam bi dafay mel ni moom mooy ki nga xam ne dañ koo moom koo xamante ni dafa war ci moom muy jaamu suñu borom subhanahu wa taala te bañ a jaamu keneen ku dul yàlla bu ko defee bu demee ba nekk ci martaba boobu ñu daal koy tuddee Abdullahi waaye Abdullahi ni mu amee noonu la amee ñoo xamante ni dañuy jaamu saytaane moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne alam ahdi ilaykum yaa banii aadama allaa ta'budu saytaan am na ñoo xamante ne bakkan la ñuy jaamu ñii alal la ñuy jaamu ñii safara la ñuy jaamu ku nekk daal bu la dara occupé wëlif ngay jaamu sa borom subhanahu wa taala fàtte sa borom boobaa dañ lay tuddee jaamu dara ba mu ko xam ne dañ lay tuddee ne la yokkat àdduna ngay jaamu wala ñu la yokkat ay tabax ngay jaamu wala yow leneen ngay jaamu waaye jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon jaam bi ci gën mooy ñu askanalee na la yow mii kat jaamu yàlla te loolu li la koy may mooy ngay wéetal yàlla foo mën a toll di ko jaamu di ko jaamu ci lu mën a doon
moo tax alxuraan bi mu ñëwee daal dëggal loolu ci ay diggante jaam bi ak digganteem ak boromam nga xam ne kon bu boobaa day doon alaaxa boo xamante ni alaaxa ibaada la boo xamante ni suñu borom moo ko def diggante jaam bi ak boppam nga xam ne bu boobaa jaam bi bu dëgmalee boromam subhanahu wa taala bàyyi leneen lu dul yàlla dëgmal suñu borom subhanahu wa taala bu boobaa day àgg ci matal boobu bu ñu xoolee nag mbooleem jaam ñi ci la dalee ci aadama ba saa di taxaw kum ci mën a doon ku juddoo ci ñoom bu boobaa dañ koy tuddee jaamu yàlla bu boobaa du mën a doon jaamu keneen ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind lépp looy gis ci àdduna bi wala nga koy dégg bu boobaa yi dañ koy askanale jaamu suñu borom subhanahu wa taala léegi nag buñ nee jaam ñu bëree bëri ci sens buñ nee jaam rek dañ naan kooku kat ñàkk na liberté waaye buñ nee jaamu yàlla bi mooy kooku ci jëmmi boppam moom mooy ki nga xam ne moo am liberté ndax suñu borom bu nee ibaad yi nekkul ni da koo wax ngir tuutal ko waaye daa doon loo xamante ni kat day doon loo xamante ni da leen koy def muy loo xamante ni da leen koy terale da leen koy berndeelee ngir doon giñ doon jaamu suñu borom ba jege ko te loolu kat muy martaba bu màgg boo xamante ne al muxarrabin ñoo ko am ak al anbiya moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ni bindul jaam ñi ngir ñu jaam ko bindul jinne ak nit lu dul ñu jaam ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun nag ñu ne illa li yazulu liya mooy ngir ñu toroxlu ma ci lu mu mën a doon léegi nag sëñ bi mu ñëwee nag loolu la xam bu wér moo tax daraja ju jaam mën a xëcc moom day wax ni moom kat ab jaam yàlla daraja yi kaw ni abdullah xadima abdi ibni abdillah loolu la suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alxuraan ne wala xat ba'asnaa fi kulli ummatin rasulan an i'budullah yonent yëpp suñu borom bi mu leen yónnee da leen a wax ne leen nañ jaamu yàlla waaye digal ci ñi mu leen yónni it ñu jaam ko inna hazihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun kon dafay mel ni suñu borom li ko yitteel ci jaam bi mooy jaam bi dellu ci suñu borom delloo léppam borom subhanahu wa taala kon dafay mel ni kon li ñu waxoon ni alhamdu mooy li nga xam ne taarif jox nañ ko définition bi mooy koo xamante ne dañ koo moom bu ñëwee ci al ibaada mooy loo xamante ni suñu borom da koo teg ibaada nag bu ñu ko waxee day mel day am ibaadatu zaatiya mooy ibaadatu boo xam ne ibaadatu fitriya loo xam ne suñu borom moo ko jaxase ci jaam bi nga xam ne jaam bi boobaa day mën a taxaw ci lu dul loo xamante ne dañ koy def day doon taklif yi loo xamante ne dañ ko koy teg bu ñu ko tegee jaamu yàlla bu boobaa dina jaamu yàlla mais bu ñu ko teguli dina jaamu yàlla kon jaamu yàlla newul rek ci julli newul rek ci natt azaka newul rek ci aji màkka waaye daa gën a yaatu loolu kon ci ibaada googu muy ibaadatul amriya ba tey amaat benn jaamu yàlla boo xam ne suñu borom moo ko digal muy ibaada bi nga xam ne jaam bi da koy taxawee ci am lu mu taklif yi boo xam ne suñu borom mooy tëral sariya ne lii kat sama sariya la topp leen ko bu boobaa mu doon loo xamante ne watan yi lay doon luñ teg la bu boobaa mu doon ak loo xam ne day am ay farata am ay sunna am ay mubaaxaat am lépp loo xam ne suñu borom da koo tëral jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko moo xam mu doon loo xam ne day bàyyi ko ci nubuwa bàyyi ko ci li nga xam ne risaala lay doon moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci ibaadatul fitriya googu mu wax ne alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wa shams wal xamar wan nujum wal jibal kon ñooñu ñëpp ñoom ibaadatul fitriya lay yor waaye yoruñu ibaadatul taklif yi boo ñëwee nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax al ibaada ba tey da ngay gisaat ni day amaat ñaari xaaj muy ibaadatul zaatiya ak ibaadatul zaatiya mooy ibaada gi nga xam ne war na ci dëgg suñu borom subhanahu wa taala ngir niñ ko war a jaamu nga xam ne boobaa doo ko jaamu rek ci julli doo ko jaamu rek ci asaka doo ko jaamu rek ci ponk yooyu waaye ci ajaliyat nga xam ne ci diggante bi nga xam ne dangay mun nga cee soppandiku yu bëree bëri ngir nekk sa digganteeg sa borom waaye ba tey bu ñëwaatee ci alamu buuda muy loo xamante ni dañ koy askanale jaam bi muy sifa boo xamante ni sifatul iftixaar la mooy jaam bi moom kat jëm boppam ku ñàkk la waaye sifatu tasallul koo xamante ne day toroxlu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala ci di ko jaam buñ ne ala ibaadatu nag boobaa dafay mel ni jëmmi yaram moo koy def kon bu boobaa loolu day am tàmbali am ak jeexi muy loo xamante ni julli ci fa ba ngay kàbbaaree ba ngay sëlmal asaka ci ba nga koy joxe ba jamono asaka jeex ni ki noonu ci ay xeetu jaamu yàlla yëpp lu mel ni weeru koor lu mel ni aj ak yu mel noonu yëpp boo ñëwee ci alama buudiyee nag dafay mel ni ruu lay doon kon loolu mooy gën a kawe sax ibaadatul jasad yi te mooy lu ñu tuddee ibaada boo xam ne yaram moo koy def kon boobaa jaamu yàlla ngay jaamu ci sëru mooy gën a dëpp boobaa nag loolu amalul xal bii lay doon jëfi xol sa xol mooy teewlu suñu borom subhanahu wa taala te boobaa laa yan fakku anil am bu boobaa du dañ mukk ci jaam bi
muy yëg boromam subhanahu wa taala di yëg suñu boromam ci lu mu mën a doon di gis suñu borom ci lu mu mën a doon. boo ñëwee ci alamu buudiya loolu nag mu am ñaari mbir yu ci amaat ba tey muy li tax mu buudiya mat ñu ne ñaari mbir la muy alamu buudiyatul mutlax mooy koo xamante ne day jaamu suñu borom subhanahu wa taala ci ak joyal ak koo xamante ne alamu buudiyatu sari yi mooy koo xamante ne da koy jaamu ci sariyan loolu nag bu ñu ko gisee muy mel ni loo xamante ni boobaa dañuy indiwaat ci sëriñ bi muy sëñ bi kon dafay mel ni ab jaam la boo xamante ne suñu borom melo yooyu ma tudd yëpp da koo boole muy ala ibadatu alamu buudi yëpp yooyu yëpp da koy boole kon moo tax ñu mën ko tuddee abdullahi te abdullahi di loo xamante ne lu kawee kawe la ndax suñu borom subhanahu wa taala tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci abdullah moo tax bi muy wax ci rañaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan day ne subhaanallahi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram kon ci abdu la ko taggee foofu fa awha ila abdihi ma awha ci abdu la ko taggee ba tey ni amal abdu sayyidina ayub ni amal abdu innahu awwab kon da ngay gis ni kon garaat bu mag la boo xam ne sëriñ bi moom la am wax ne garaat boobu nag suñu borom moo ko tuddee samaytani xataan bi abdikal xadim yaa man yaxudu li busaaratum tëddum kon bu ko defee ñu daal di wàcc foofu kàddu yi bu ñu ñëwaatee mu nga àgg ci Xaadimu Rasuul. yaakaar naa mbokki téléspectateurs yi seetaan ñëpp bëgg nañu ci kàddu yi nga xamante ni Cheikh Abdoul Khadim yëkkati na ko di ko leeral ci ku baax ni doon ñaaw sunu borom waaye thème bi nga xam ne fi la daanale dafa laal fi nga xamante ni fi la Sëñ Fallu war a tàmbalee moom ci Maodo am tey Sëñ Fallu ñu dégg Cheikh Abdoul Khadim di wax di leeral yu bëree bëri ndakate ibaada dafa am ci yaram ak ci loo xamante ni ci wàllu ruux la ak yeneen mel tey jii jëmmi al muridiyya jëmmi waatu murid ni ko nit ñi woyofalee nii tey buñ ko bëggoon a xam ci terre à terre lan nga ñuy wax. waaw suñu jaaj laaj nga laaj moom solo sa xarit bi def ci kii bi am na solo lool wax dëgg yàlla niveau bi kii nañ ko léegi muridiyya baat la boo xam ne dañ koy itlaax ci ñi nga xam ne bëggul dara lu dul jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ndax iraada moom boo jëlee baatu iraada bi rek képp koo xam ne am nga nammeel képp koo xam ne am nga dara loo bëgg parce que gaam buy dox ci àdduna rek am na lu mu bëgg am na ñoo xam ne liñ bëgg mooy xaalis am na loo xam ne liñ bëgg mooy daraja waaye bu murid nag buñ koy itlaax dañ koy itlaax ci doole dañ koy tudd askanale ci nga xam ne ñoo bëgg jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ji di ko xeetu di ko xeeñtoo ñu leen di tuddee muridullahi ñi nga xam ne yàlla lañ na moom idaafa bi mooy tax mu am sens tax boo ne woon murid rek kenn du xam ban murid Sëñ Fallu daan ko wax waaye boo ne muridullahi rek ñu xam ne kii jëmm yàlla ji moom lay xeeñ sëñ bi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dafa gane àdduna ba ni mu duggee ci ni mu wuyu jee borom yàlla rek la doon xeeñ walam yazal munsu aqintu taliban maarifatan billahi jalla taliban fa jëntu bayna al ulama wala awliya niyati yu am loolu nga xam ne yàlla rek la yàgg xeeñ dox ci ba suñu borom subhanahu wa taala nag jox ko ci ndigal moo war a indi système boo xam ne wala ñu indi yoon woo xam ne képp koo xam ne jëmmi yàlla ji ngay xeeñtu nga xam ne boobaa ak foo mën di nekk ci béréb boo mën di nekk ak ci jamono joo mën di nekk da ngay mën a dugg ci yoon woowu man murid yee sax baatu yoonu murid sax dañ koy bañ ndax murid du aw yoon murid du aw yoon ndax dafa doon loo xam ne dafa gën a mag aw yoon ndax li manqué woon ci yoon yëpp boo duggee da koy fekk ci murid yi moo tax buñ ko doon amal buñ ko doon solal mooy li ñoo tudd taarif bu ñu ko doon définir mën nañu wax ne daawa islamiyya suufiyya jaami'iyya nga xam ne tahdifu ala tawsil al abdi ila rabbihi bi wasitati al ibadat wa hasil ashya maanaam yoon la woo xam ne ci biir islam doon loo xam ne lu génn islam boo xam ne tamit ci biir tasawuf la tasawuf dafa bokk ci biir islam nga xam ne dafa xool ngëneel li nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon ñi fi jiitu yëpp mu boole leen yoon woowu nag li ko tax a jóg du dara la du jaam bi nan lay def ba egg ci borom subhanahu wa taala waaye nag ci egg goo xam ne da koy awee ci ay ibadat maanaam ahkaamu shar'iyya ibadat yooyu ci ay jaamu yàlla ci jaamu yàlla bu ci wax mooy ay tawhid ay fiqh xeet bu ci dem yu demee noonu mën nañ koo solal boobu moom mën nañoo wax tamit ne muridee buñ doon wax dañuy wax na yoon la woo xam ne li ko tax a jóg mooy yar jukko yi doomu aadama yar ay jukko sellal ko ba mu mën a àgg ci boromam mën nañoo wax tamit ne yoon la woo xam ne dafay ñëw ngir penc mi mu amal fi lu ñu tuddee al mujtama al islami mujtama islamiya boo xam ne tahkumuhu al mabadi al islamiya mooy mabadi islamiya mooy àtte mujtama islami mujtama boobu nag du doon mujtama boo xam ne taktafi faqat bi ibadat maanaam ci jaamu yàlla rek lay nekk boo xoolee li wóotale muridiyya ak yoon ñi fi jiitu woon mooy
mooy ñoom ci wàllu jaamu yàlla rek lañ xiitoo yoon bi nag dañuy wax ne kon mabaadi yi loo xam ne muasir day boo nit ki day boole jaamu yàlla defar àllaaxiraam waaye jaamu yàlla defar àdduna ñaar yooyu yëpp moo ci boole kon yoon la woo xam ne day eggale nit ci borom moom subhanahu wa taala eggale googu nag ci jaarale ko ci li suñu borom subhanahu wa taala sant doomu aadama mooy ay jaamu yàlla mooy ci ay tawhiid ci ay fiqh ci ay tasawuf moo tax sëriñ bi di wax ne iza btada al muridu bi tawhiid maanaam murid bi bu fekkee ne dafa jug bëgg jëm suñu borom subhanahu wa taala la muy commencé la muy doore mooy tawhiid am na ku muy wax ne diiniya tawhiidu ilahi naasi bi xidmatil muxtaari sil adnaasi am na fu muy wax ne diiniya ibadatu ilahi naasi bil xidmatil muxtaari ba bayt ba jeex maanaam lii diineem mooy wéetal suñu borom subhanahu wa taala ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam diineem mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaw kon da ngay gis na kon sëriñ bi li mu woote muy ak muridiyya boo amee tànk yi muy doxee mooy jaamu yàlla mooy tawhiid fiqh tasawuf jaamu yàlla nag ngir mu mën a am dafa am lu koy jiitu dañuy wax ne su borom nag xam leen ba pare ngir ngeen may jaam kon mooy kon yoon wi am na ay usus mooy yoo xam ne mënut cee ñàkk ndax nit ki du jug di jaam yàlla rek di jaar fi ko neex dafa am fu mu war a jaar loolu muy nan mooy al ilm day xam te il faut nga xam farata yi xam sunna yi xam li ngay def loolu la ci yàlla xam-xam boobu boo ko amee pare te jëfe woo tamit jëriñu la dara kon xam-xam ne ibaada dina amaat ibaada tamit boo ko dee def te ñu yoral la sa mbiri àdduna sa ibaada du jaar yoon parce que nit ki pour nga ma sa ibaada mën a jaar yoon faa nga yoru sa mbiri àdduna kon al amal day ñëw amal boobu nag boo liggéeyee ba am loo xam ne doy na la il faut nga dimbali ñi nga xam ne yaa leen tane xet ma dugg doo xam ne tamit buy dem ci suñu borom subhanahu wa taala ci li ñu tuddee tasawuf il faut mu soxla koo xam ne tamit moo koy wax fa muy jaar ak fa muy teg tànkam kon cheikh day ñëw dañuy soxla cheikh ci yoon wi dañuy soxla cheikh am koy jëfandikoo kon ñaari monde yi nga seet mooy sa morom doomu aadama ngay jëflante ak sa borom bi la bind te ñaar yëpp ngir jëflante ba mën a jaar yoon dafa am lu ñu soxla mooy lu ñu tuddee al adab al mardiyya maanaam ay teggin ngay amee li nga bëgg sa morom doomu aadama ay teggin ngay amee li nga bëgg suñu borom subhanahu wa taala kon bu ñu amee yooyu bu ñu amee al ilm muy xam-xam ibaada ñëw al amal ñëw mën nañ ko tuddee amal mën nañ koy tuddee kasbul alal xet ma ñëw wala ñu dugal ko fee as cheikh ñëw aadabul mardi ñëw doomu aadama nag léegi murid bi nag léegi am na lu mu soxla daal bu ñu ko doon définir mooy ki nga xam ne dafa bëgg dem ci suñu borom subhanahu wa taala jaaree ko ci lislaam mooy ci tawhiid ak fiqh tasawuf ñett yooyu nag ngir nga mën cee jaar boo xam ne jaar bu yoon la jaar mu am yoon la il faut nga am yoo am muy ak xam-xam boo xam ne nga géej waaye nga am ca loo xam ne sa farata ya sa may muttahijan mas'ala ahlu sunnati ma al jamaati wa baxdaha tas'ihu aw taxsilu ma yusaxihu bi furud al ayni fii ma sharahu maanaam nit ki mënta ñàkk moo tamit ni ka tuhri wa siyaami wa salaati wa addu baytillahi wa zakati maanaam il faut nga am loo xam ne moom ngay aadama ñu mel ni tas loolu kon daal bu ñu ko doon gàttal loolu mooy al muridiyya ci yoon wi la tegu ak lii la jàng bi soxla jërëjëf mën a àggal fi ñoom jërëjëf si Fall kàddu yi am solo macha allah leeral nga lu bëree bëri ci li nga xam ne moom lañ doon xool tey sëñ loolu laahi tey si fii sëñ Fallu daanalee maanaam murid bi day làmboo yi wax ay xitma ak ibaada ak yooyu faw nga am mbooloo moo xamante ni ñoom ngay àndal ci loolu pour mën leen a orienté tey mbooloo moom sëñ bi àndaloon naka la doon def ba mën leen a xettali ak si ban dundin la doon dundee ñoom ci sa mbooloo. alhamdulilah xam nga ni mu ko waxee rek ne sëriñ bi mu jaddit la te xam ne jamono boobu mun ngeen wax tey baat bi ñuy gis si penc bi ñu koy wax mel ni baat boo xam ne la pencub sëriñ bi tamit dañ ko fa doon laajte mooy système boo xam ne jaxasoo na loolu nga xam ne bi sëriñ bi di njëkk di ñëw njàng moom duutoon jafe-jafe nit ñi dañ daan mokkal alxuraan lool di ko mën a bind di doon ay kànk ak i fóore waaye problème bi moo doon al amalu saalih di jëfee li ñuy jàng loolu question la woon si société bi sëriñ bi doon feeñ si jamono waaye tamit xam nañ ne diggante nit ki ak lii di defal boppam li ñuy wax kasbul xalaal problème la woon am na ñoo xam ne li ñu doon dundee mooy danoo jàpp ne rek dañu yem si jàkka ja ak kurus ga am ñu leen yoral seen gàddu si wàllu dund te
te xam nga ne mooy li mu wax ne sëriñ bi méthode boobu noonu ngir mu am ndigal nag pour jëfandikoo ko mooy nit ki wala fa daf ne ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa kers te ñaareel pour nga def sa ibaad yi dëgg mun ne lay not sëriñ bi kon question yooyu da ko fee fekkoon ba tey tamit problème bi mooy nit da daan def dara waaye ñaareel nag day jàpp ne moom li mu def bis dina ñëw ñu fay ko si sëriñ bi moo tax question xidma dugg si biir mu di firi aaya bi nga xam ne mooy innamaa nutiilukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukura sëriñ bi nag si biir góob yi nag yàlla da koo teel a defal moom sëriñ bi mu doon koo xam ne dañ koo teel a nangul ndax nangul gi rek feeñ na diggante waajuram di sëriñ Maam Mor Anta Sali ak moom Seexul Xadiim dem ba biir daara ja mu fay jàngale ba ñu doon jàngee si loxoy waajuram jàngale sëriñ bi moo leen di gën a doy wali sax waajuram ba sëriñ Maam Mor Anta Sali nangul ko loolu ñenn ñi mu leen di yebal sëriñ bi di leen di tëral téere mu bëri si nit ñi si la commencé taalif Umul Baraahin def ko Jawharun Nafis sëriñ Maam Mor Anta Sali di ko jàngale si daara ji jàngale ko ay njaboot léegi ñi nga xam ne nag la sëriñ bi bokkaloon daara keroog bi mu demee ba jot nag ndigal bu bàyyee ko si suñu borom subhanahu wa taala jëm si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam war a nag woote boobu di daxwatul islaahiya wa tajdid kon yooyu nag pénc bi day ñëw ak yeesal waaye ak sàmm tamit ak tasawuf as sunni yu dafay dugg si waat comme li mu ko doon waxee ne yoonu murid dafa tënku si al ilmu al iman bi tawhid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf sëriñ bi radiyallahu anhu nag nangul googu yàlla def ko rek bi mu ne nag yonent bi dee na ak moom wax ak moom ne na wax ak nijam ni ne leen dootul yemate si jàngale kese waaye nag day boole jàngale ak alhimmatu bil aaliya mooy nit ki am yitte ne moom ndekete àdduna gii li ko fi andi woon te suñu borom bàyyi woon ko fi mooy jaamu ko ba noppi te fexe pinc mi jag waaye pinc bi du yàqoo si loxoom daal di nag képp koo xam ne lii doy na la na nga ànd ña nga xam ne nag teel leen gis dara si sëriñ bi teel a gis ne sëriñ Maam Mor Anta Sali doon doxalee ak moom si li nga xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi moo tax ba mu wootee rek man nga daal di ko wëyu si amul problème ak jafe-jafe ngir mun leen daal di orienté daal di leen nag commencé teg si yoon bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ngir mu yoree ko ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom loolu nag njëlbeenu Mbàkke Kajoor ba ni nga xam ne sëriñ bi jógee na fa ba ñëw Mbàkke Bawal ba diggante Mbàkke Daaru Salaam si leen nga xam ne daanaka mag ñi liñ doon dund ñu bëree bëri si leen doon dund si néewal seen lekk néewal seen wax waaye bëri ak jaamu yàlla bu yéeme lool jéggi dayoo lool ak jëfee jëf koo xam ne dafa yéeme woon jamono boobu ba mujj gi ni ko borom il wax na dem sëriñ Mahamad Lamine Diop Dagana doon waxee mujj gi nag kër sëriñ bi mel ni nag am marché nit ñi di jógee fu nekk di ko ñëw di ussi ndax andi na woote boo xam ne dafa mel ni bees na si ron nit ñi te moom sëriñ bi radiyallahu anhu da see am digalu sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kon nag sëriñ bi doon bi mu doon nag xettali société bi te di woote boo xam ne ummatul islam moo koy tax a jóg da ngay gis ne da nga koy gisee si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy wax ne yéen nit ñi seede leen ne man kat ana rahmatul muhtada kadog yërmande laa bu leen yàlla jibbal sëriñ bi radiyallahu anhu nag loolu tamit la yàlla def loolu day firnde rek la ko Seex Sidiya doon wax keroog ba nga xam ne dem na Mauritanie ne sëriñ bi daal xiwal la bu yàlla jox nasoo bi muy adduna bi jëmale ko kon nag ñëpp ñoo war a jëriñoo li nga xam ne mooy sëriñ bi radiyallahu anhu kon nag moo tax mu sañ a wax ne nag digal na ma suñu borom ne naa xamal nit ñi ne man làqukaay la muccukaay la rawukaay la kon ku bëgg yiw àdduna ak àllaaxira ñëwal si man nga làqu ba mucc boo ñëwee nag si la lay wax nag li sëriñ Mouhamadul Fadil Ndoye di wax si mooy lan kon nag bu boobaa bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada da lay yar si jaamu yàlla buy tegee si xam-xam ba noppi nag nga bàyyi sa aada ndax aada yu njëkk yooyu non nit si teg ko si jaay doole jékki-jékki rek koo xam ne jikko yi ceddo ñëwal na la rek guddi gi rek nga dal di attaque dëkk jàmbur dal di ne ku fi dawul des fi rek di jaam dal di jàpp ay sëriñ yi daara not leen si not gu métti sëriñ bi nag wane ne loolee moom ay aada la yoo xam ne jaay doole la waaye mu am beneen aada boo xam ne tamit daa bokkut ak leneen li nga gis sëriñ bi si lay wax naan koy jal aadaati ka misla ibadati saadaati léegi nag ñun suñuy aada yooyu ñu def na mel ni jaamu yàlla ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi nga xam ne sëriñ bi si la fekk kon yenn waxi nii ñu koy dal di def nga xam ne sunna boobu sëriñ bi amaale ndigal nag pour yeesalaat ko ñu sàmm ko moo tax xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne kàddu gu neex te tey ab sarax la moo tax da ngay gis murid daa am waxin gu muy waxee ak ormal gu muy ormalee kàddu bi di loolu di dundal ab sunna sëriñ bi nag radiyallahu anhu moo tax nag léegi nag yar boobu dem na nag ba si tubaab bi gis ne anti système am na seen diggante ak sëriñ bi te kii li muy jàngale bu tasaaroo musiba la si ñoom nag si leen commencé nag sos yi ak tuumal yi ñëw ak ñenn ñi nga xam ne gis nañ ne sëriñ bi li muy woote arrangé wul leen ñenn ñi gis nañ ne xañ na ñàkk nañ koy xam si la sos yi commencé dugg ak lu bëri bëri waaye sëriñ bi tamit da ngay gisaan ne tukki bi lu tax mu soobu si ngir xettali waat xeetu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax nee na sabab bi nga xam ne moo ko waral suñu borom moo namm moom Serigne Touba radiyallahu anhu mu nekk saafi an li xaw mi kon dafa war a rambu xeet bi kon la rasulullah waxoon ne al muxtada te da ngay gis ne Serigne bi li ko gënoon a tourse pour mu doon kuy xettali xeet bi dafa gis yonent bi nu mu bëgg
bëggee xeetam yonent bi musta mun a muñ ab xeetam nga xam ne nee na yonent bu nekk am na ñaan bu ko yàlla ne yàlla nangul ko waaye man sama ñaan dama koy ñaan yàlla dencal ma ko ëllëg mu doon ràmbuk sama xeet ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mënta muñ ab xeetam koo xam ne gëm nga suñu borom nangul ko moom yonent bi ëllëg ngay dem safara sëriñ bi loolu bokk na si li ko sóobuloo si tukki bi ba tey waaye yemul si mu war a doon koo xam ne nag mooy représenté rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si kaw suuf si doon ab xaadima keneen kuy ñëw da ngay dugg si biir xuddaamu Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim xaadim koo mën a tudd rek da ngay ñëw dimbali si sëriñ bi nag si woote kooku ak liggéey gi nga xam ne moom la doon liggéeyal loolu wax ko na si la ko sóobuloo si tukki bi mooy doon bi mu doon ab rambukat ak kettalikat jëmee ko si ñi nga xam ne mooy société bi sax incha allah jërëjëf ci leeral yi yaakaar naa def nañ première tour bi ku ci nekk ci ñoom li mu wax mënees na koo dégg ay nopp yaakaar naa bu fekkee ni bëgg naa ab bopp bu waree am marqué nopp yi ngay dégg wër ci ndax yaakaar naa yéen ñiy seetaan war ngeen a comprendre ñoom ñii liñ wax niveau bi terre à terre la lool waaye kawe na ci biir ci ñi nga xamante ni mënees nañ koo bañ a dégg ak yu ni mel léegi sëñ Abdou Khadim ñi ñëwaat ci yow yaakaar naa fi si ñam lay daanelee maanaam lu am solo la muy koo xam ne day xettali aw xeet te yaakaar naa bu fekkoo ne daa toog gërëm rek mënees na koo mën waaye faaw suñu borom nag looloo waral mu doon am xaddim loolu xaadim ñëwal ko ci diggante ñaari. waaw kon tabarakallah waxtaan yi am na solo lool macha allah boo duggee ci alxadim jóge ci abdullahi ñoo ci xadim rasul dafay mel ni kon xadim moom day jóge ci xidma li nga xam ne moom la Sëñ Fallu doon wax léegi mooy bépp jëf boo xamante ni nit ki da koy jëf ci digganteem ak moroomu mbindeefam waaye nag du ci xaar dara li mu ciy xaar daal mooy fayuk suñu borom subhanahu wa taala sëñ bi nag bi mu xamee ne garaat bi gën a màgg bu doomu aadama war a am mooy abdullahi ngir suñu borom tagg na ci yërënt yu bëree bëri te it kuñ tuddee abdullahi mooy ki gën a ki nga xam ne moo gën a jege suñu borom subhanahu wa taala moom bi mu ñëwee daa jël bëtam teg ko foofu himmatul aliya gi mu am yitte ku kawe moo tax mu bëgg a doon abdullahi waxtu wu nekk nag muy dox jëm ci jéem a doon abdullahi mu ñor ko lool waaye nag abdullahi googu faaw muy ànd ak liggéeyal yi nga xam ne war nga koo doon di ko liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam faaw mu ànd ak xaadimu rasul moo tax ñaar yooyu la boole woon abdullahi wa xaadimu rasul ci abdullahi yi nag mu am leneen lu ci feeñaat mooy bépp jëf booy jëf muy say xarakaat say yëngu-yëngu ak say dal-dal lépp da nga koy jël séddale ko ci ñaari majaal yooyu muy abdullahi wa xaadimu rasul moo tax sëñ bi mu ñëwee daa jël yëngu-yëngoom yëpp séddale ko ci ñaar yooyu doon jaamu yàlla waaye doon koo xamante ne day liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waxtu bu nekk danaan ñaan suñu borom subhanahu wa taala ngir suñu borom def ko mu doon koo xamante ne day doon abdullahi waaye day doon xaadimu rasul moo tax muy wax ne daawatu rabbiya wa du'a iya yujib kaw ni ya abdallahi xaadimal habib waaye di wax ne wasal niyal yawma bi kaw ni abdaka xadimuhu inda jamii jundika waaye di wax ba tey hëbliya ya rabbi bi jaahil azim kaw nii lahu huna wa fii xadin xadim nga xam ne moom àdduna day doon koo xamante ni abdullahi lay doon ku feeñ waaye doon koo xamante ni day liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu feeñ waaye bu ñu demee ëllëg yow ma xiyaam bi ba ñëpp dugg ci àjjana nekk ci seen bànneex yooyu nga xam ne suñu borom moom leen fa defal ak xéewal waaye moom bu ñu fa nekkee sax day doon koo xamante ni day doon serviteur boo xamante ni day ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam day doon xaadim rasul moo tax sëñ bi moom yitteem yëpp bëggul woon dara ci àdduna lu dul nekk abdullahi ak xaadim rasul moo tax muy wax suñu borom subhanahu wa taala ne ko nang ma defal sama bëgg bi lépp nekk ci yow waaye nag naa doon jaam boo xamante ne damay doon liggéeyaakoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay doon koo xamante ne jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon ba nga xam ne damay mel ni sax ay saxaabaam yi nga xam ne ñoo doon dund ak moom nga xam ne saxaaba yi donte ne ñoo dund ak moom sax waaye duñ ëpp place duñ ëpp bëgg ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Seexu Xaadim moo tax muy wax ni ëpp ya kaw ni faaniyan fii ka bihi abdan xadiman sarmadan kase bihi nga xam ne moom ci loolu rek la nekk tax mu génn dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye xettali xeetam comme sëriñ bi mu ko waxee léegi kon dafay mel ni kon dara niwu fi lu gën a màgg doon jaamu yàlla waaye doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax sëriñ bi mu ñëwee ci loolu la dëgmal ne ko dang ba suñu borom subhanahu wa taala def ko loolu nag ñu bëree bëri doon nañ ko sàkk waaye ngëneelu suñu borom la boo xam ne suñu borom moo koy jox ko sopp te Seexul Xadim la ko wërsëgale kon loolu moo tax sëñ bi moom it bi nga xamee ne suñu borom may na ko loolu faaw mu tudd ko ñaan ko suñu borom ne wajjihil yàllaahuma fawqa maa urid fil barri wal bahri wa jannibni mari nga xam ne maanaam nit ki mën naa doon jaamu yàlla waaye ci jéeri ji la koy doon
waaye doon jaamu yàlla goo xam ne da ngay feeñal sa jaamu yàlla ci géej loolu moom Seexul Xadiim rek la ko suñu borom subhaanahu wa taala jagleel ni mu ci mel ci géej gi nag ni mu mel ci jéeri ji moo ko raw moo ko faw fuuf te lépp loo xamante ne yàq-yàq la suñu borom subhaanahu wa taala da ko koy dàkkal léegi nag bu ñu ko dàkkalee day nekk koo xamante ne moom mooy ki nga xam ne mooy gën gi jaam waaye mooy doon ngën gi liggéey ngën gi jëwriñ koo xam ne day liggéey yéen bi sallallahu alayhi wasallam hatta akun xayru abdin wa xadim laka la dayka zaxtira bi yaa karim léegi nag bi nga xam ne jógee na ci loolu nag di ñaan suñu borom mu may ko fàtt boo xam ne bu feeñ lay doon boo xamante ne yiw yëpp suñu borom da koy dajale ci loxoom ngir kat jaam ñëpp mën a ñëw wëlbatiku mu doon koo xamante ne day doon wéeruwaay boo xamante ne day feeñal ñëpp wan ñëpp naka la ñuy jaamu yàlla ci jaamu yàlla gi mu doon jaamu yàlla nag ak liggéey gi mu liggéey Nabi sallallahu alayhi wasallam mu doon loo xamante ne sëriñ bi waxtu wu nekk du bàyyi benn waxtu jàll noonu ci xëba an mansuura loo xamante ne waxtu yi day jàll noonu rek mu perte temps du ko def chaque jour day jéem a occupé wu ci dara loo xamante ne day doon digganteem ak boromam ci digganteem ak nit ñi waaye mu jàppee ko loo xamante ne liggéey la koo xamante ne da koy liggéey Nabi sallallahu alayhi wasallam waaye jàppee ko jaamu yàlla moo tax waxtu wu nekk sëriñ bi day nekk koo xamante ne day julli di jàng alquran di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom nga xam ne fu mu mënti doon fu mu mën a nekk yi ci loolu la lay nekk bi nga xamee ne tubaab bi jëlee nañ ko fi yóbbu ko yi jàpp ne bu ñu ko yóbboo danañ ko mën a xañ loolu muy def nekkatee loolu kat wéetaay boobu muy wéet ci lay gën a mën a sax nag amee opportunité pour mën a doon abdullahi pour mën a doon xadimu rasul léegi nag bi gannaaw ba nga xamee ne ñaan loolu yëpp nag suñu borom daal di koy defal nag ñaan gi daal di nangu moo tax mu ne ni wa inna nii abdun li rabbi wa xadim lil muntaxal lazi siyaadatu tadum daal di leeral ci lu leer ne man kat sama doon gi ma doon abdullahi ak doon xadimu rasul suñu borom moo ma ko tuddee nangul ma ko ba tuddee ma ko sama maytani xataan bi abdikal xadim yaa man yaquudu li bu saaraatin tadum waaye daal di wax ne suñu borom bégalee na ma bégal goo xamante ne bégal gi bi ma bégalee mooy man kat soppeem laa waaye xaritam laa waaye liggéey katu yënd bi sallallahu alayhi wasallam laa faraxanil akramu tafrixan yadum bi ànd na nii xillun wa hibbun wa xadim waaye loolu nag bi ko suñu borom defalee loolu mu daal di gërëm suñu borom ci def gi mu ko def muy doon abdullahi waaye def gi mu ko def mu doon xadimu rasul raditu amman jaadali bi kaw ni abdan lahu xadimu xayrul kaw ni kon dafa mel ni waxam yëpp ak jëfam yëpp dafa nekkoon loo xamante ne jaamu yàlla la waaye dafa nekkoon xidma di liggéey boo xam ne da koy liggéey yent bi sallallahu alayhi wasallam ba loolu sax malaaka yi di ko seede ñaari malaaka yi muy raqibaat moo tax muy wax ne inni abdullahi jallun wa xadim lil mustafa lazi atilaahu yadum daal di wax ne loolu kat doon gi ma nekk jaamu yàlla doon gi ma nekk jëriñ yent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéey nee na loolu kat waxtu bu nekk kawem gi day sax waaye nag loolu yemu ci waaye ñaari malaaka yi muy raqibaat waxtu bu nekk danañ ma ko seedeel ci seen borom subhanahu wa taala yëskatu lii bisa raqibun wa atid fii kulli yawmin inda zil arsil majid kon bu ko defee ñu daal di wàccoon foofu kàddu gi ba ñu wax salaam. am na solo macha allah ci leeral yi yaakaar naa ba tey téléspectateurs yëpp déggal ci jotaay bi ni mu demee te jeexagul liñ naan ala daw bi commencé na koo def te émission bi tàmbaleegul léegi Sëñ Fallu yaakaar naa fi mu kàddalee xaw naa laal yow sa Maodo tuuti tey yii li mu fi wax nii yëpp ku ko dajale kenn ki ko dajale faaw loolu mu teg dana am ay principe bi muridiyya ci léegi sëriñ bi gouverneur bi ci Ndar bokkoon na ci lettre bi mu ko doon bind laaj yooyu ñu ko doon laaj ci yoonu murid bu ko laajee asaasu tarixa maanaam ci yenn keno la yoon yu taxaw waxoon ne usul tarixati al iman bi tawhid wal islam bi tafawuq wal ihsan bi tasawuf maanaam keno yu murid yi mooy iman islam ihsan mu ne kun mu'minan aw musliman aw muhsinan in rumta shayran lil ilahi tuhsan ñett yi fala budda mënul ñàkk ci murid mooy al iman al islam al ihsan kon nag boobaa dañu am al murid as-sadiq murid al muhsin murid bi moom mooy al muslimul mu'minul muhsin allazi yuridu wajha rabbi maanaam jullit bi nga xam ne moomin la am na iman ci xolam islaamam mi ngi def liñ ko digal di bàyyi liñ ko tere waaye la muy def tamit mi ngi koy def ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala mooy ñett yooyu daje na ci moom mu jógee fa foofu doon murid boo xam ne ndax boo nit mën na nekk murid ba pare nit mën naa bëgg lu baax nag waaye suluk nag du am mooy nag soobu nag joxe sa bopp nag maanaam ya muy laaj yëpp nag ngir nga mën a am loolu nga mën koo am kon faaw saalik am mawsul tamit faaw ñu jàpp sa loxo tamit dëkk ba nga jëm mooy dëkk tawhid
dëkkub islam dëkkub ihsaan ñu wommante ba dugal yooyu nag ngir mu am ñett yi wala ñeent yi ma limoon faaw mu am boo ca njëkk mooy xam-xam ndax sëriñ bi li mu woote dafay lu am solo muy egg ci yàlla du lu yomb kon bépp woote boo xam ne bëgg nañ mu dëgër surtout woote bu islam ak islam fi mu teg xam-xam fi mu teg xam-xam lan nga koy laytaayale mooy xam-xam bépp woote boo xam ne bëgg nga mu dëgër bëgg mu sax bëgg nit ñi di ci jëriñoo faaw xam-xam laytaay ko war sëriñ bi waxoon na talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslim man sàkku xam-xam boobu nag muy wax ci daruriyati taallum wa taalim maanaam murid bi war naa sàkku xam-xam te lay wax ne moom sàkku ko farata loo xam ne dafa nekk ci loosu bépp jullit bu góor wala bépp jullit bu jigéen ngir tamit doro bi muy wax ci daruriyati sàkku ba léegi maanaam ci sàkku xam-xam doon wax ne mu mel ni dafay waxtanteeg waxambaane yi ndax mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil ulaa wa min ulumi istaqilu fastaqilu bil hissi wa tilaawati man itteewoo xam-xam ak jàng mu mel ni sëriñ bi dafa bëgg murid bi nga xam ne dafay sàkku xam-xam mu doon loo xam ne itteem lay doon ba mu wax aw bayit ne wala takun fii kulli yawmin ta'alluma maanaam bis bu nekk doonte aw wenn bind lay doon saa boo xëyee na nga ko xam ndax dara la jël man dëgg xaalis bi yonent bi sala waxoon ne waxtu wu ne su ma xëyee bi mu ñaanee boromam ne balaa jant bi so dinaa xam lu dara suñu borom subhanahu wa taala ma defal jant bu fenk wala moo soon nga xam ma xam lu ci dara ca bis boobu sëñ bi tamit xam na ne dana dem ba jamono am ñu taxaw naan leen bu leen sàkku xam-xam te sàkku xam-xam fu mu amul réer rek moo fay am wa man nahaakum ani taallum fa nahyuhu ila dalali ci yantabi wa man nahaakum ani taallum fa huwa xalifati wa man nahaakum yu bëri yooyu képp koo xam ne da leen di xiir di leen foñloo xam-xam mooy li ñuy wax léegi rek naan murid bi warut a jàngal yu demee noonu na leen xam ne kooku kat bu saytaane nekkoon bu nekkoon kii na nga xam ne moom ab président kooku mooy ki ko teewal moom mooy xalifaam ndax jub mënta ab te xam-xam amul léegi nag sëriñ bi ngir bëgg tamit ñu jëriñu dafa am ci ñun yërmaande mu ñuy wax nag bu ñuy xam wut xam-xam yan xam-xam lañu war a jiitu ba pare faqaddimu aqaida sunniya boo leen di sàkku xam-xam na ngeen commencé ci tawhid mu jarada moo nga xam ne moom bu werante yeeg yooyu yëpp dañ ko caamu sax da nga dégg bu loolu jàllee nag xam-xamu fiqh ak xam-xamu tasawuf ñu doog ko caa teg suñ demee ba am xam-xamu fiqh ak tasawuf nag ndax dafa waxoon ne wa baxdahu tahsilu ma yusaxihu bii furudul ayni fii ma saraxu te furudul ayni ci yooyu lay taxaw bu loolu jàllee nag ba doomu aadama xam yooyu ba pare mu ne nag aliyaat yi boo ko mënee am baax kat naxu wala arud wala bayaan wala waxtaan arab du far force waaye boo ko ci mënee teg baax léegi tamit mu dem ba boo demee mu yemul foofu waaye mu ne boo leen demee bay sàkku xam-xam tamit te bëgg jëriñu da ngeen ci jiital ñeent awaluha xuruju min dalal maanaam na nga sàkku xam-xam ngir génn ci ak réer ñaareel ba nga sàkku xam-xam ngir jëriñ bi def suñu borom subhanahu wa taala yi sàkku xam-xam ngir xam-xam mën a des dund waaye sàkku xam-xam ñeenteel ba ngir jëfe ko kàddu yàlla solo macha allah fi mu daanalee ba tey day ràmbaloo ko fi si Abdoulaye war a duggee si comme fi mu taxawoon sànq ci dimbalante maanaam na nga sàkku xam-xam ngir ñeent yi Sëñ Fallu wax te si Abdoulaye ñeent yooyu Sëñ Fallu wax naka la ko mën a sofee ci li nga xamante ni moom la ci mu tëgg ndax jamono ji ñuy wax temps bi xaw ma xar jërëjëf day dugg rek si wooteeg sëriñ bi pour ñu dégg ko ak xettali gi ak ramb bi sëriñ bi doon jëmale ko si xeetu bi bi ngir mu mun a wéy ndax day loo xam ne li fekk islam a ñu wéy rek wooteeg sëriñ bi radiyallahu anhu incha allah looloo tax sëriñ bi nag question yi mu fekkoon si société bi bokkoon na si xam nga ne coow doon na am si turuxi dem ba daanaka ñenn ñi di gën lante ba ay xeex di si am moo tax sëriñ bi si daxwa bi al islaahiya wa tajdid si la ñëw nag art wane na nag bépp wird bu waaye mën a jël rek moo xam tarixatul xaadiriya la wala tarixatu tijaaniya la wala alsalsaliya wala ay xeet yu dul ñoom xamal ne loolee li fekk nit a ngi sàmmanteeg la kas sos tarixa ba am si ndigal sa rasulullahi di def rek di nga si am ngërëm sëriñ bi tamit foofee la ñëw liñ doon wax am na ñoo xam ne ba tey daay dina daw yenn ndaw ñi nga xam ne dese neen maîtriser dëgg-dëgg woote islam ba ñi leen jiitu sax si woote gi dañuy jàpp ne ñoo ñëwee duñu jàmbaar di uti ñeneen waaye sëriñ bi gis nga bi mu ñëwee dafa tagg ñi ko jiitu woon wane ne ñooy sëriñam daal di leen wane ne ñu baax leen ñu sell leen donte dem na nag ba si biir wax ne
baana li kulli man lahu maxluqa anna wasilatahu rasul jot na nag tey ma leeral ne képp ku am xel keneen yëlifut ma keneen doonatu sama jawrin ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye teewul nag ñee ay sëriñam leen jiitu leen si wàllu masal sëriñ bi fekk na fi question yoo xam ne ñenn ñi buñ tënkoo si masabul Malik ñeneen ñu tënku beneen masab dañuy xaw a mel ni ñuy bañante sëriñ bi wane ne ñooñu ñooy ay njiitam ñu baax leen waaye murid bi nag yow Malik laa la tànnloo ngir sawqatul mahabbati rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax na sëriñ bi tànnal lu Malik si biir loolu gis nañ ne sëriñ bi si question yi ko boole tubaab yi xam ngeen ne keroog bi ne sëriñ bi dañ koy jiiñ ne dafay taxawal wàllu jihaad ak yu demee noonu sëriñ bi daf leen ne li wax dëgg la waaye nag bil ilmi wa tuqa kon li ma doon wax ne question bi moo doon xam-xam sëriñ bi fekkoon na fi waaye xam-xam bu ragal yàlla lal ak amalu saalih problème la woon moo tax sëriñ bi ñi mu defar ñëpp al ilmi wa tuqa boobu daf leen topp ba keroog bi muy jébbal borom Daaru Muxti ngir mu wéel woote gi dem wuyu ji nag liggéey yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañuy nettal ne borom Daaru Muxti si lay doog a am fanweeri at Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim di am ñeent fukki atam dem wuyu ji woote gi lu ko tax borom daaru téye wax woote boobu continuer muy dox ba njàngum Cheikh Mahamadul Moustapha di dox na mu war a doxee njàngum Serigne Mouhamadul Fadil doon dox na mu war a doxee ba si Cheikh Mahamadou Lamine Bara ak ñi mu ko dénkoon loolu mooy doon dëgg woote Serigne bi dëgg dañ ko dégg si biir loolu Serigne bi xam nga ne ngir génne li nga xam ne question la woon si société bi te suñu jamono bii sax day bëri Serigne bi wax ne ñun murit yi ne digal nañ ne fu ñu gisee ay ahsaab wala ay ñaan yu bàyyee ko si ay nit yàlla sëriñ bi nee na sañes nañ koy jël jëfandikoo ko barkeloo ko ngir ñaanal nga xam ne tey dem na ba suñu société am na ñoo xam ne dem neen ba yenn sax kutubu ñenn nag ñuy liggéey si islam dañuy jàpp ne ñoom waree suñ si gëstu waroon bu koy xool wala suñ koy def loolu sëriñ bi nag loolu da koo wane ne maanaam moom ak njabootam dañ see mujj loolu nag pour ñu xam ko mooy li Cheikh Mouhamadou Fadil Ndoye wax mooy faw ñu dellu jiwaat jàng xam-xam bu baax a baax gëstuwaat lii di woote Cheikh Ahmadou Khadim si biir loolee xam nga ne sëriñ bi si doon bi mu doon rawukaay ak muccuwaay rek doy na bi sëriñ bi wax ni wallahi su ma ragalu toon jaay sama àllaaxira jënde ko àdduna tubaab yi doon ànd ak man dinañ gis waa ahlu badr yoona si seen ay bët waaye xam nga ne kon loolu xettalee tax sëriñ bi deful loolu waaye sëriñ bi xam nga ne wax na bi mu demee ba pare ne képp ku leetar gi agsi si moom gannaaw bi mu ñaanalee xeetu rasulullah ñi nga xam ne ñoo topp njub jàmm daf ne xam leen ne ki bind leetar bi jéggal na képp ku ko musa dox diggante moom ak tubaab yi dox diggante moom si wàllu sos ak yu demee noonu te moom sëriñ bi du ñaanal ki koy tooñ sunu borom subhanahu wa taala di ko duma wala di ko toroxal nga xam ne loolu day firndeel kon doon bi mu doon xaadimu rasul keroog bi yonent bi ñooy fatu Makka ba mbokkam ya di ko tagg naan ko mbokk bu baax nga ko tedd nga xamee woon si loolu lu dul lam leen wax mooy dem leen boyal nañ leen xam ngeen ne kon foofu Seexuna Cheikh Ahmadou Khadim mu taxeloo waaye bokk na si sëriñ bi liy firndeel doon bi mu doon ki xettali société ak xeetu ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sant na murit yi tey ñuy jàng lu mel ni yaa xafis suñu demee si jawaami al kalim nga xam ne fi maa warata an Abdul Khadim nga xam ne sëriñ Soaybu Kebe moom soxna sa wàllu mu Cheikh Salihu moom andi na ko nga xam ne sëriñ bi daf ne bu ñu jullee farata ba noppi sax suñu mënee jàng laxat jàkkum juróom-ñaari yoon ñu def ko man sama fax mu foofu dama ne xam ngeen ne laxat jàkkum suñu borom mu ngi wax diggante yonent bi ak xeet bi nii rasulullah amee xër bu métti jëmale ko si xeetam tey xañ na sëriñ bi bëgg na foofu ñu def fa benn turus wala baayaan boo xam ne dineen ba xel ñun diggante ñun ak xeetu rasulullah waaye yaa xafis bi ab kaaraangelam bi ne si jëm si murit yi te sëriñ bi xam nga ne kon wooteem bi jullit ñi la kon murit bi koy wirdu junne yoon bëccëg ak guddi gi moo ngi aar xeetu rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne ba wakkaana xaqan sax dinañuy wax ne ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu daan na wax ne jullit murit bu nekk war rees na koy jàng ngir ameel àq gi mu ameel àq jullit ñi si sëriñ bi di ñaanal si biir loolee ngay gis tamit ne wirdul maxfuus yi ñuy wirdu tey lu mel ni siixam yi nga xam ne mooy xatim te gën siy tënku da ngay gis ne foofu sëriñ bi xeetu ko rasulullah lay ñaanal tinu ak mucc ak yàlla aar leen nga xam ne loolu yëpp day firndeel kon sëriñ bi léppam mooy ni yonent bi tegee woon xeetam bi sëriñ bi gis ne loolu moo doon yitteem moo tax sëriñ Touba woote bi mu wootee di al muridiya doon doole si biir murid yi da ngay gis ne kon ñooy serviteur bi war a liggéeyal xeetu rasulullah ndax biirtu muraadi bi muraadillahi ma masarati rasulullah dootoo amati bëgg dootoo amati benn dox jëm fenn lu dul li yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg te yàlla li mu bëgg mooy ñëpp gëm ko ndax buñ ko gëmee nangu rasulullah mooy mucc kon yittey murid gi foofu la war a nekk moo tax sëriñ bi daal di artu nag li xew jamono gi ni mu doonee rawkaay ak muccukaay ne bu leen noonu képp koo leen dégg mu dégg kalimatu laa ilaha illallah bu leen ko def noonu dem ba si jawharu na fi sax mel ni tey li suñu société bi xam nit ko doon jullit ni yow tey jël kàddu gu ñaaw di ko jëmee si yow sëriñ bi nee na yow dogal ko ngant donte mu ngi lay xas moo ngi lay tuumal moo ngi lay sosal yow dogal ko ngant rek ngir gëm yàlla ak rasulullah waaye nee na ki nga xam ne dafa weddi yàlla bañ yonent bi ak lu mu la mun a jox alal bi lu mu
bëri nee naa bañ ko ngir bañ rasulullah ci suñu borom subhanahu wa taala kon lii tax nañ ñu dégg ko mën a dund wooteeg sëriñ bi mooy li Cheikh Mamadou Fadil Ndoye waaw. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadim wax dëgg fa yàlla niveau bi kawe la lool ci ñi koy dégg te xol yëpp féex na ñëpp bëgg na wax dëgg yàlla da di li duuf ci nag bi daa xajul ci cin te mawduu yi joxe mooy thème yi joxe bu ci nekk rek 30 minutes heure boppam far ñu dajale ci ñetti kàngam ci benn jotaay moo tax faw mu mel nii te ñi ngi koy dogal ngànte téléspectateur te xam nañ dinañ ci dikkaat ci yeneen i jotaay ku ci nekk ñu jox la heure bu doy nga mën a développer li nga xamante ni loolu nga préparé woon ndax ay borom xam-xam la comme que temps bi xat na ndax rési ñu ngi ñu koy signalé ak yéen dañuy defaat benn tour ku ci nekk nga wax sa dernier mot daal di tàggatoo waale si sëñ bi macha allah kàddu yi am na solo lool alhamdulilah suñu daanelee muy lu am solo muy jàmm bi buñ nekkee alhamdulilah day dem ba moom képp ku nekk ci alhamdulilah boobu di ko doxal di jéem a doon jàmm boo xamante ne day nekkal boromam da nga koy sopp ngir sopp gi muy sopp yàlla topp gi muy topp yàlla waaye képp koo gis mu nekk ci safaan yi ak lu mu la mën a jox ci alal wàccuwaay bi mu la mën a joxe da nga ko fay bàyyi ngir kat mooma jéemata doon alhamdulilah te lu waaye doon alhamdulilah amul njëriñ moo tax sëñ bi loolu bi mu ko xamee nekki digal ci taalibe yi ngir ñu nekki roy loolu mu doon ci royukaay bu mag wax ni sax moom dem na ba noon yi nga xam ne ñoo ko jële woon fii yóbbu ko ci géej gi dem nañ ba xam ne sax moom mii mooy alhamdulilah waaye wax ne kat wóor na mbindeef yëpp ni man maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye man maay alhamdulilah waaye waxaat ni képp koo xamante ni am na cër ci suñu borom subhanahu wa taala xam na ni man maay abdullahi mu koy wax ci lu bëree bëri alimatil aada wa indal murixaat bi ànd ni abdun munirul xaarixaat waaye daan wax ne baana lagum kaw ni xadimal muntaxa alayhi taslimaaka yaa manin taxa waaye daan wax ne dara waraa ànd ni abdallahi xadima abdi ibni abdillahi nga xam ne kon loolu da la dem ba mu mujj gi mu àgg ci martaba boo xamante ne martaba bi gën a kawe ci liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi dem occupé place boobu nga xam ne mooy jël martaba bi gën a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jël martaba bi gën a rëy ci jaamu yàlla yi moo tax muy wax ni na nga def sama dund gi mu doon dund goo xam ne day sax dakk di doon jaamu yàlla waaye di ànd ak mbégte moo xamante ni day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daan wax ni nag foofu ma teg sama tànk muy Abdullahi ak Xaadimu Rasuul daa dem ba mujj gi sama jaamu yàlla man daa kaweeg jaamu yàlla keneen ko dul man ibaadatuna faaxat ibaadatu xayrina wa billahi min iblisa ma zikri husna waaye daan wax ni sax suñ borom day def sax moom bu wóorul mooy kawe woor ku mën a doon bu tëddee di dallu googu muy dallu mooy kawe képp koo xam ne daa taxaw di dundal guddi jaanta fitri fawqa kulli sawmi jaanta naw mi ka xiyaamil xaw mi waaye daan wax ni defal sama jaamu yàlla weer mu kawe jaamu yàlla mboolem mbindeef yi wali jaanta bi ka kulla sëri fawqa ibadatil wara fi dëhri mu mel ni kon xam gi mu xamoon jaamu yàlla ak dox gi mu ci doon dox day mel ni moom bu jaamoo yàlla weer mbindeef yëpp jaamu yàlla ak sëñ bi jaamu yàlla gi mu jaamu yàlla weer gi mooy wat jaamu yàlla gi mbindeef yi jaamu yàlla ak kon loolu da ngay gis ni kon sëñ bi xam gi mu xamoon Abdullahi ak Xaadimu Rasuul moo demoon ba mujj gi mu dox ci loolu dem ba suñ borom subhaanahu wa taala def ko mu doon koo xamante ne da koo jege lool moo tax mu wax ni kataballahu tabaraka wa taala am na kaatiba haazil huruuf lam yabqa baynahu wa bayna llaahi hijaabun wallaahu alaa maa naquulu wakiil suñ borom wax na ni bind na ni ki bind araf yi kat digganteem ak borom subhaanahu wa taala desatul hijaab muy lenn loo xamante ne day tax ba jaam bi du gis boromam nee na loolu suñu borom wuññil na ma kiiraay yooyu yëpp kon da ngay gis ni kon sëriñ bi foofu la newoon murid bu nekk nag sëriñ bi soñña la ci yow jullit bu nekk sëriñ bi soñña la ci yow kon lii war na ci képp koo xamante ni daa nekk yoon wi mu koy dund xam ko bu baax teg ci tànkam ngir sëriñ bi kat fii la newoon Abdullahi Xaadimu Rasuul kon fa tabarakallah ñu tubaat bu baax lépp ñu jub ci kàddu yi ñu xam ne ci suñu borom lu ci dëng ci suñu néew xam-xam la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wax dëgg yàlla niveau bi kawe na lool macha allah comme ni nga ko waxee xañ na dañuy bëgg a yaatal rek mbindum sëñ bi. moo tax waaye temps bi tamit dañ cee tënku mu xaw a xat lool waaye bëggoon nañ koo développé fii ak màggal boo doon wax yaakaar naa mbind mi du jeex waaye tamit dégg-dégg yi day gën a kawe gis ni tamit day gën a wute borom xam-xam yi tamit du fi mës a jeex moo tax ñu ngi am mbégte ci dalal gi la dalal muy si
bàyyi yitte yi ak yu ni mel di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fayee ci aw yiw dañuy jàll ci Sëñ Fallou moom it mu tënk fi nga xam ne fi la yemoon daal di kii kàddu ko mujj incha allah. waaw mooy usus yooyu ñu doon wax rek. yooyu kenn yooyu wér wi taxaw mooy xam-xam li ñu wax ci léegi sëriñ bi ni mu ko fonke woon ak ni ñu ko daan xeetalee taalibeem naka noonu tamit dana ci tudd ibaada yi nag boo ci duggee day bëri ci njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni wa afdalu maa nataxoo lisaan googu sëriñ bi wax nga xam ne lépp li gën ci li baat di ci li ñuy tudd ci làmmiñ mooy lafsu baatu laa ilaaha illallah bu jàllee julli ñëw li sëriñ bi wax ne xat saxa anna salawaatul xamsi faridatan xukman wakiitul labsa aw salawaatul xamsa wax ne wa afdalu taati fi loolu maanaam wax googu ma wax ne maanaam lu gën ci li ñuy toppee mooy julli juróom yi yoo xam ne dañ ko def ci ay waxtam daal di cay soññe wajtahidoo fi salawaatil xamsi wax ci lu bëri kër dëkk bu mas a sanc tamit jàkka moo fay am ak daara bi mu jàngale mu jóge fa dem ci koor xasida yi mu ci bind faasal lazina xafisu ala siyam wax ca lam ca wax ci ay yiw yaraw na afdalul futuri fi xubur wa fil xiyaamati mu ne lam ca wax yëpp ci aw yiw digge ko wax ko ci ñi nga xam gën a li nga xam ne suñu borom dencal na ko ñooy woor jóge foofu dem ci aj wax gam wax ni suñu borom subhaanahu wa taala dafay dindi ay ñaawteef ci jaamam bi jóge ci aj dem ci asaka defal ko buntu boppam boo xam ne yaa yëmul maanaam sëñ bi loolu du yem ci bind ko waaye daf koy tarbiix ci jëmmam bi fu mu toll di joxe ay xéewal nga xam ne sëñ daf daan fees dell di infaq fi sabilillah mu jógee fa dem ci alxuraan sëñ Tuubaa ak alxuraan sëñ Tuubaa ngay ko xawal ba door rek jógee ci jógee fa dem ci alxuraan ak loolu lépp maanaam la mu wax ci alxuraan ak màgg la mu ca wax yeminu rabbiya masarul muttaba afdalu min il bilad zahaba bu jëloon àdduna ak àllaaxira yëpp dool ko war tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba mënu koo def ngay xas boppam wala si ay xa gis bi min ziyaarati yi dem ba wax ne maam kasaratu sunu moo tax mënut a aji ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam jógee foofu bu ñu jógee ci ibaadaat mu dugg ca lu ñuy tuddee al adab al mardi nga xam ne sëriñ bi diggante xasida bu ñu tuddee nax ju xadal aaj nit ki ni mu war a yërëmee ki nga xam ne moo ko féeti ndaw ak ni nga xam ne noonu la war a wegee waqir kabiruhum warham saqiruhum wara fi kulli xalqin maqnaa wala takun mukassira tifaat min xayri aajatin ila aljihaad wala taqul li ahadin tadbata aw xutta xayra laqi aw axtaxta yooyu yëpp nga xam ne sëriñ bi daf koy wax lisaanuka la tashkur bihi awratan min fa indaka awratun min naasi alsuna nga xam ne adab maanaam teggin yooyu nga xam ne nit ki daf ko war a dox digganteem ak moroomam ak digganteem ak boroomam digganteem ak boroom mooy imtisaalul awaamir wa tarkun nawaahi li la suñu borom subhaanahu wa taala digal nga teg ci sa tànk lam lay tere nga tegg ci sa tànk li nga xam ne tamit murid bi day soxla as-sayxul murabbi wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksisin fasal kon sëriñ bi nit ki murid bi soxla na sëriñ waaye ban sëriñ la soxla ash-shaykhu la yuxaalifu man shafaha fii shaa'irin wa baatin haysu fasala sëriñ daal mooy koo xam ne moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam kiif fi yonent bi tegoon tànkam rek lay ko tànk waaw képp nag koo gis nag mu teg feneen tànkam nag nga xam ne kooku matulu nga xam ne ba mu fa jugee dem na ba nga xam ne bu sëriñ demee nag ba nga xam ne néew na ndax sëriñ dafa am ñett xeeti façon seexul murabbi seexul murabbi ak seexul tarbiya bu demee ba nga xam ne nit ki mënta am yooyu nag jamono néew na ko muy suñu jamono jii na jàpp ci alxuraan ak sunna kon nag ci gàttal rek loolu lépp su xam naa moom dañ koy def noonu ala wa ci ixtisaar li ñu ciy wax daal mooy jamono ji ñu toll muy jamonoy màggal bépp jëf boo xam ne day wuute sharia sëriñ bi bañoon na ma suñ ko bind leetar laaj ko ci siyaare bàmmeel lan mooy teggi néeg yu demee noonu moo wax leen xam Makkatul Mukarram boo fa demee lépp luy xeeti laal ak fóon ci ay bàmmeel ñu koy tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa lépp lu doon kii wax na ba jàpp ay yéere kon ñuy moytandiku di ñëw ci bàmmeel bi ci dariixu sëñ bi di jël sa loxo di teg ci kaw weñ gi di fóon loolu amul asla amul as xam tamit yoon loo xeex tamit teewul nga tege ci ay kii màggal gi waa ji ñëw tamit ku nekk génn sa vidéo teg di way sëñ bi doxewu toon loolu amul asla ci yoon bi bépp jëf boo xam ne jëfu doof la loolu sëriñ bi nekk ci woon jamono jii nag day naqaree wax ndax day jamono joo xam ne daa naqaree wax waaye sëñ bi moom ni mu ñëwee woon ne day yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën xëjub sëriñ bi tamit jot na ci jamono tamit ñu yeesalaat ko jàngalawaat ko ndax dafa am ñu bëri nag ñu ñëw indi seen afkaar yi bopp jàpp ne sëñ bi yëg-yëgéen sëñ bi du ay yëg-yëg sëñ bi yoon wu leer la rëdd ne dafa bëgg ko ci yow yoon woowu nag doo ëpp doo yées sunna rek ngay def
sunna si yonent bi sa fi la sëñ bi macha allah kon daal bu ñu bëggee am ngërëm sëñ bi nañ topp sëñ bi ci sunna si yonent bi alayhi salaam waaye ni ñu ko yëgee nag loolu moom ñu ci soññee bu baax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñoo doon siiw sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal émission bi suñu Xaadim si Abdoulaye suñu Xaadim Baare nga xam ne moo ko doon taxaw ak Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Diagne sama journaliste yi yàlla ci yàlla def barke ci seen Tuubaa ñoom leen tàgg yàlla na bu mu doon suñu dernier màggal ci yàlla diggéen ci ay xéewal lépp yàlla nañ ci dajeek ñoom Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom yokk yërmande yokk xéewalam teg loxo ci njabootam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. jërëjëf sëñ Fall ci kàddu yi am na solo yaakaar naa dañoo dem ba fay muy jeexee di ko gën a yéeg te kenn doyulul waaye comme niñ ko waxee léegi rek da di lépp mënu ciy xaj waaye faaw ñu ci def ay pàcc pour nit ñi mën cee jëriñ te li fi jaaragul jeexagul waaye yaakaar naa ni ñi bëgg a jëriñu te bëgg a dégg dëgg xam nañ ni mbindum sëñ bi dong lañ fi wax waaye tamit jaar-jaaru sëñ bi lañ fi wax ñu teg ko ci ay kàddu yu leer ñu ngi lay jaajëfal sëñ Fall yooyu ci nangul gi ñu nangul suñu invitation ba nga bàyyi sa yitte ñëw fekk ñu si ñu ñaan yàlla defal la tawfeex sëñ Abdoulaye yooyu sa kàddu bu mujj su koy daanalee ci lu gàtt rek. alhamdulilah fi ñuy jëlee rek mooy fi sëñ Fall wàccee bi mu demee ba wax ne sëriñ bi leeral na ne ku dem ba gisut sax sëriñ bu ko doy mu dal di doyloo nag li fi salafu saalih bàyyi mu manhaju ahlu sunna wa jamaa da ngay gis ne question bi ñuy laajte tey ñenn ñi nga xam ne ñàkk nañ tënk foofu da ngay gis ne sëriñ bi lu mu teeloo nag arrêté la léegi da ngay gis ne nag foofu li ëpp solo rek mooy comme thème central bi màggal bi jël tey raw bi jël ko pour ñu dégg ne ndekete sëriñ bi moo boole njabootu ñëpp muy wahdatul muslimina nga xam ne ñun ñëpp suñuy xol dañuy gis ne man mi nga xam ne tey maa ngi dund da'watu Seexul Xadiim kii di dund tariqatul tijaaniya kii di dund xaadiriya salsaliya jamaatu ibaadu rahmaan alakatu alfala daarul istiqaama ñu yëg leen ndekete ñun ñëpp ay jullit leen ku nekk nag am na sañ-sañ ne moom man xaj sànga ba ko doy mu koy fay naan mu jàpp ko kon da ngay gis ne sëriñ bi kon doon bi mu doon làqukaay muccukaay da siy feeñ si li sëriñ Fallu la waaye si biir loolu tamit li mu wax ne tey manhaj bi jot nañu jàllale ko ñoom leen di jaajëfal yéen si ngeen nekk ak ñeneen ñu mel ni yéen ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla ngeen koy kattanal ndax si la nekk si mu jamaa bi nga xam ne moom la nekk ak kuréel yi fi yëngu yëpp si biir yoon bi waaye xam nga dafa mel ni sëriñ bi jamono bi mu ñëwee woon ak manhaj bi day mel ni da nga naan suñu jamono bii da ko gën a soxlawaat ndax boo jàngataatee dund sëriñ bi ak li xewoon ba sëñ Moussa Ka wax di islam jooy yëkkit gàdday Afrique sawu jant fil ku mel ni lambay daa mel ni tey jii dafa ñëwaat nga xam ne daanaka anti système si wàllu njàng si wàllu économie côté bu nekk te sëriñ bi yooyu yëpp da koo réglé nga xam ne Seexul Xadiim noo ko jàngatee rek dafay doon foofu ab kéemtaan nga xam ne mooy rek kon la mu waxoon rek maa ne di kullu man lahu wilaaya kaw nii di rabbil alamin aaya nga xam ne képp koo xam ne am nga cër si suñu borom rek xam nga ne moom Seexul Ahmadul Xadiim aw kawtéef la si kawtéef suñu borom subhanahu wa taala kon yàlla nañu yàlla defal màggal yi ñu dégmal ñu dugg see bismillah ngir nag alhamdulilah te santalee ko sëriñ bi na ma bëggee ñu santalee ko suñu borom subhanahu wa taala te bëgg ñu dimbale rek moo tax mu woonu si santalee ko suñu borom subhanahu wa taala kon nag yàlla na yàlla def loolee topp leen si seen télé bi topp ñi nga xam ne ñoo koy taxaw di gërëm Cheikh Ahmadul Khadim ak Cheikh Mamadou Fadil di ko ndokkeel ndax daanaka moom ak Cheikh Abdoul Khadim bi moom xam naa ne bis bi moom ñoom lañ koy waaye rek ndokkeel si waaye tamit duñ si génn suñu bopp rek ba tey ndax gannaaw sëriñ bi moom rasulullahi la bëggoon rek kon ba tey daa mel ni Muhammad yi daal dañ fay xaw a yóbbu bëri lool ñu ngi leen di ndokkeel di am kontaan bu baax a baax si li nga xam ne noonu la ko kilifa yi traité muy lu am solo loo xam ne yàlla na yàlla def rek ñu jëlee si dëgg ak topp te bañ siy jëlee jikko yow nga xam ne mooy samina wa asina waaye jël si jikko jullit bi nga xam ne samina wa ataana moo siy topp wa salaamu ala man tabi'ana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin comme que tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim di santaat ak gërëm ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi doon topp ci suñu chaîne bi nga xam ne di VVTV lépp di vivre avec vérité di dund dëgg yaakaar naa ñu toogoon seen kër ñëpp di seetaan bég nañ kontaan nañ te jotaay yi tamit dinañ ko defaat yeneen i jotaay ku ci nekk ci ñoom ñu jox la sa heure bopp yaakaar naa ndax xaw na yéeg tuuti ndax ñetti borom xam-xam ñoo fi daje ñu ngi ziare waat ñëpp di leen ndokkeel di leen ziare ndax fi mu ne nii waxtu bi xat na ñu invité leen ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew di leen jox dig daje beneen ak feneen ak beneen incha allah rabbi wa axiru daawaana alhamdulilah